asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. dellu soir nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu du ko amale seen site bi ñuy wax Tanime TV. Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 mi am teg ko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci président Macky Sall mi nga xam ne yàlla dogal na moo nekkoon fii président nekk fi lu mat 12 ans ànd ak Ablaye Wade ci nguuram lu mat 7 ans nga xam ne lu mu néew daanaka def na ci nguur lu xaw a jege 30 ans kooku nag tey laa xool ban jeexital la bàyyi ci réew mi yan taxawaay yan jeexital ci nit ñi la fi bàyyi. li ma seetlu daal ak di ko jàngat ci moom damay gis ne Macky Sall daal man xawma ko wax te yàlla taxul ma xam ko waaye xam naa ne boo ko jàngatee ci ñaari nit di nga xam Macky Sall nag mooy ban jëm. boo ko jàngatee ci diggante rakkam ku ñuy wax Aliou Sall jàngat ko ci goroom ku ñuy wax Adama Faye da nga xam kan mooy Macky Sall. dama gis fan yi Macky Sall bi mu fi toogee 12 ans ay nit ñu bari ànd ak moom ñu bari di boole li leen neex ak li leen naqari ànd ak moom ma gis na bi mu fi jógee même pas 3 mois wala 2 mois ci la Aliou Sall ne bàyyi na ci parti bi nga xam ne parti Macky Sall la pour dem ci ànd ak Amadou Ba te ba tey Macky Sall moom mooy ki nga xam ne moo jiite APR Aliou Sall nekk ci 12 ans. Aliou Sall wax na li tax mu bàyyi ci Macky Sall ab laaj la da ba tey bu noppee rek ñu tontu ci ku ci mën a tontu nga tontu mooy dama gis ne Aliou Sall dafa mel ni nee na amul woon lu ko neex ci Macky Sall ci APR sax wala ci Macky Sall sax ndax parce que boo dégloo wax ji te dégg ko da nga xam ne lu ko naqari woon ci Macky Sall la waaye en même temps ci APR te Macky Sall mooy APR. mu ne bi mu toogee Macky Sall bi mu toogee nga xam ne toog na 12 ans ñetti yoon la ko fi toog ak moom toog boo xamante ni toog bu normal la li ci des lépp ay bu ko bëggee gis fu mu ne ay ndaje la wala mu war faa ñëw mu dem kar ko fa te foofu gis yu gàtt la koy gis ci koo xam yéen a bokk ndey ak baay mu doon jàmbaar di la liggéeyal nekk sa rakk déggal la di la défendre gauche ak droite. léegi erreur bi nga xam ne man jàpp naa ne Aliou Sall def na ko mooy bàyyi gi mu bàyyi Macky Sall pour di dem ci Amadou Ba dëgg la Macky Sall moo wax ne Amadou Ba la mais loolu ñi dem te gëstukat te xóotal seen gëstu xam nañ ne Macky Sall dafa wax Amadou Ba am waaye bu ko solo ko laal ba loolu lor na Amadou Ba ci élection présidentielle bi. léegi man damaa jàpp ne dëgg-dëgg Macky Sall wax te yàlla loolu ku koy jàngat ku mën a émancé am loolu koo bokkal ndey ak baay muy sa rakk bokk sa parti nga mën a toog daanaka ay 12 ans ñetti yoon la ci gis vraiment loolu kii man na doy na waar loolu xawma lu ko jar ci àdduna lu ko jar nga mën a fedd géew wala nga mën a bàyyi sa njaboot sa mbokk say sœur yoo xamante ni tey ñi la gën a jege ci réew mi ñoom la nga dem wax dëgg yàlla mën a toog loolu moom xawma nag lan la xawma ci Macky Sall la xawma ci Aliou Sall xañ na lenn li doon ci mbirum famille sax waaye sa waruñ ci wax waaye ànd ak lu mu mën di doon rek Amadou Ba moo génn Aliou Sall moo génn leeral lii man nag li may reporté Aliou Sall mooy waru woon a génn ci Macky Sall moom jaroon na sax mu bàyyi politique moo gënoon mu ne bàyyi naa fi Macky Sall ndax loolu dafa am lu muy feeñal ci seen li muy nëbb daf koy feeñal dafay wax ne sunu biir famille la sa waruma wax sama grand la mais loolu day feeñal dara ci biir famille bàyyi naa fi Macky Sall nekkoon naa moom bàyyi naa ko ba noppi indi wax yi ak fi ngeen jaar ci 12 ans yi nga bàyyi ko loolu wax dëgg yàlla ku wax ne du mbirum biir merum biir wax dëgg yàlla da ngay wax ne lu kii la rek dëgg waaye nag moom ak lu mën na doon rek comme dafa bëggoon a nëbbu ak di kii manoon na bañ a dem moom nag li mu junju nag ci lii day wane rek ne nekkul ci grand bi waaye ci soxnas grand bi la loolu moom la junj mooy Marème Faye la déggeelu loolu dégg nañ ko ci wax ji
waaye ak lu mën doon mënoon na bañ a dem ndax parce que mi ngi nii dem na tey génn bàyyi fi Macky Sall dem gañewunu te it xam na ne wax dëgg yàlla mënoon na bàyyi politique daal mënoon na bi Macky Sall bàyyee mu bàyyi concentré wu ji liggéey bu élection ay mairie jotee mu wootewaat pour laaj Guédiawaye ndax Guédiawaye moom rëccu na rëccu joo xamante ni mësuñu koo rëccu ndax Ahmed Aïdara min fal moom vraiment liggéeyu te it loolu njuumte lu rëy la loolu moom Ousmane Sonko war na cee baalu àq bu baax a baax waa Guédiawaye war na leen cee baalu àq bu baax a baax koo xam bis bu nekk yaa ngi ci say revue de presse yaa ngi ci sa journal yaa ngi wax lan nga defal Guédiawaye ñu taxu foofu. beneen bi ci des mooy Adama Sall Adama Faye day magu Marème Faye ñu bokk lépp moom it mu mën a taxaw ci télé wax ne Macky Sall du koy sàmm kóllëre amut kóllëre wax ci yu bare waaye loolu rek doy na ci li mu wax. koo xamante sarak nga ko may sarak joo bokkal moom day bàyyi yow léegi nga yow toog te jamono yi mu fi nekkee ñoom ñi ñëpp li ci doon problème mooy jamono yi fi Macky Sall nekk patron kenn waxul yu wax ju mel nii léegi nga dem ba jamono mu génn nekkatu fi yor sarak am ak moom njaboot ngay wax seen bàyyi doom seen bàyyi nga leen di wax ne seen bàyyi amut kóllëre ndax lan ndax politique te yow ba tey sa rakk ma nga fa resté toog fa di sëy ngay wax say jarbaat ak say jarbaat lu la fonk lu la naw bëgg noo dégg kàddu gu ñaaw nga koy jëmale ci seeni kii nga koy jëmale ci seen papa sa magit sa rakkit xam naa du sawar nga jëmale ay kàddu ci borom këram ndax borom kër bi bu ñuy dikk dana wax ne jigéen góor boo koy may say num tuddati bu la ñaan see soxna na nga xool diineem ak ngoram xool jikkoom ba xam doy na la loolu doyut bul ko may waaye su fekkee yooyu rafet la na ko may leen ko soxna xanaa dafa bokkul woon ci ñu doon seet loolu xañ na waaye ak lu mën a am lii ñu def laa bëgg a wane ne àdduna jaru ko daal jaru ko xaw ma nag ci kan lay dellu ci Macky Sall lay dellu wala du dellu ci Macky Sall léegi nga taxaw wax loolu léegi mënta indi tey doomi Macky Sall yi mere say doom yow it nga meroog Macky Sall seen diggante yàqu ndax lan ndax àdduna rek yàq seen diggante yaakaaruma ne jaroon na ko koo xamante ni dem nga ba tey da ngeen a jaxasoo ci mbokk kenn mënatul leen a tàqale loola nag mooy li ci kii mën na noo yem foofu. beneen bi ci desaat Macky Sall Fatick même pas 6 mois mu génn fi ñu gagné ko fi élection législative ñu gagné ko fi léegi ndax moom i tamit waa Fatick lan moo tax ñu bàyyi ko noonu mooy da leen a defalut woon lu jar ñu tax resté ci moom wala wala lan moo tax ndax Macky Sall lay dellu wala déet. Macky Sall xam naa ginnaawam rafetul wax dëgg yàlla rafetaluñ ko bokk wala bokk ñi ko waroon a rafetal ndax boo xoolee tey xoolal bi mu ne dañuy def candidat Cheikh Omar am bi mu ne Amadou Ba ne demul ci la ko ñoom nu te Mame Boye Diao dem ne day def listam ne ko dooma tànnal Aliou Ngouille Ndiaye ne ko dooma tànnal dama lay bàyyi te ñoom ñi ñëpp Macky Sall mës ta wax ñu teg ci baat. Cheikh Omar Anne bokk na ci ñi nga xam ne daanaka moom it gis nga ko Amadou Ba la àndal bàyyi na Macky Sall def na ko lu ne te ñu bari tax ñu ngi wax naa ko ay rapport mi ngi ko topp. Macky Sall mujjee wut foofu lu dul ci téléphone sax indi na ay audio bay wax waxal ngor ndax nit ñi wane ne Xaadim Samb yow gor nga li nga wax nit ñu bari war nañ ci bàyyi xel da ngay gor defaluma lu toll noonu sax waaye da ngay gor. ñu gisaat beneen vidéo Ablaye Mbaye Pia di wax ne Amadou Ba mooy gor tëjoo kenn nanguwoo këru kenn di wax Ousmane Sonko dañ koo tëj dañ koo def naa nga xam ne wax jooyu te ñoom ñëpp ñu ngi woon ci ron Macky Sall waa tey ñoom ñëpp ñu mën a taxaw ku nekk mën koo wane ne ko sunu kóllëre ak sunu kii dagg na bu ma la daan topp ci politique toppatuma la bu dee wàllu mbokk toppatuma la defe ko ci anam boo xam ñoom ñëpp kenn nëbbu ci kenn dara. waa Fatick nëbbu na ne Macky Sall ànduñoo ak yow ci koo xamante ni bi nga bàyyee lee matagut 6 mois waa Fatick wane la ñun génn nañ ci yow. Ablaye Mbaye mi nga xam ne moo ko daan jot li ko defal lépp daal ne ko bàyyi na Amadou Ba
dëgg-dëgg daal lii daal àdduna jaru ko am àdduna ak li ci biiram jarut jëfin yu bàyyi sa ginnaaw lii wala lii doon loo xamante ni da nga du xam nit ñi nag ñan la ci ñan la nag moom boo ko jiiñ Macky Sall donc waaye doo ko jiiñ it ñi ci des it doo leen ko jiiñ waaye di nga laaj ab laaj boo xam ne ngay laaj nit ñi ndax àdduna jar na yii àdduna barki dem boo njaay ñu séen la ngay dem ci nit taxaw di ko tagg di ko woyali maamam tey ñu mën a gis ne ñàkk na li taxoon nga koy woy muy nguur nga taxaw di ko wax ji jàpp naa ñëpp na nga ko waroon a wax ba mu des Adama Faye ak Amadou Ba ak kii nu mu tuddati Aliou Sall Aliou nag dafa mer xam naa mer mu yàgg ci boppam la mu bëgg koo saafara te mënu ko woon a saafara mu jóg di ko saafara waaye nag jaru ko woon lii daal tey benn bind la ci àdduna ñu war koo bàyyi xel xam ne tey ku yore nguur nit ñëpp dañ lay wër te ku yore nguur it war ngaa rafetal ba ëllëg boo fi jógee lan mooy xew sa ginnaaw waaye koo xamante ni matagut 6 mois nit ñi bàyyee la nii wala nit ñi di jëflanteeg yow nii dama xamut lan la daal da nga ciy jaaxle yu mel nii daal na jaaxle rek ngay def ne ndax àdduna jar na ko jëflante jar na ko ndax alalu àdduna jar na ko ba fi nga daan làqatoo fi la daan raggale fi la daan sangale fi la daan nëbbale say sikk tey ñooñu ñuy génn say sikk ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg boo leen na ci mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu